waaye ba mu mëtalee préparation ya entraînement ya purification yi ñu koy seet minute par minute ba ñu jublu ci bind jasaduhu tahir damay wuutal ko koor boo xam ni dana dëppook roox boobu ñu entraîné moo tax n'importe qui mënul woon jur yonent bi am na koo xam ni du ko jóg rek nekk seen ndey moo tax léeg-léeg ngi gis ku ci juum am doom te am ci jëfandiku mel ni léeg-léeg nga am loo ko mettital sax wane ni yaa ko sañ parce que yaay ndeyam fekk li nga xamul mooy juróo ko maanaam ëmboo ko gis nañu biir bi nag ci yow mu funki mais du yaa ko ëmb parce que alkanzul xafi moo ko ëmb am na ci ñu nga xam ni sax léeg-léeg ci jinne yi ñu préparé ak rawaxaan yi ñu préparé ñooy introduire ci sa biir pour ëmb leen parce que sa biir yow rek kese amul condition yi war a daje pour ëmb leen moo tax mu jar di tey waaw moo tax min xiiratin karamin lil xiiratil karami waaw waaye li ci yéeme mooy lam tazal fi damairil kawn تختار لك الأمهات والآباء chaîne boobule ñépp di ay génie góor jigéen waaye góor gi nag laaj benn laaj bu doy waar sunu góor gu tedd gi Sayyid Cheikh ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ ko waajalee noonu yëpp ak condition yooyu réunir ci moom yëpp ba yàlla bind ko mu wàcc ci kaw suuf yàlla nam mu yónni ko ba nubuwa gi wàcc lu tax jàngul baata fi l ummiyina rasulan minhum naka lañ lay préparer noonu yónni la tullu toll noonu ba noppi te biñ la koy jox jàngoo ñàkk jàng gi li ko wane mooy keroog bi muy signé protocole ak Quraysh te ñu bind bis Muhammadin rasulillah te waa Quraysh ni dañ koy effacer parce que gëmuñu loolu te mu wax Ali ibnu Abi Talib na ko effacer Ali ni ko duma ko def kon dama yàlla ko te mu ni ko jëlal sama baaraam teg ko fii rasulillahi ji nekk rek ma effacer ko sama bopp kooku wane na ni la mu doon du décret bu ñuy bind ci kayit waaw waaye ca la ñu wane it ni ndeke jàngul waaye góor gi firi ko firi bu am solo ni dañu bëggoon bakkanu yonent bi nekk jànq
te bu nekkee jànq beneen xam-xam du sëy ak moom xanaa alquran ay wàcce ci kaw ñëw sëy ak bakkan bi kon bu alquran wàcce ci kaw sëy ak bakkanu yonent bi nekk jànq seen taaw fokk mu tudd alxuluqul azim wa innaka la ala xuluqin azim boobuy décret bi mooy nuun wal qalam wa ma yasturuun maanaam bind nañu décret ba ni ma anta bi ni'mati rabbika bi majnun wa inna laka la ajran gayra mamnun wa innaka la ala xuluqin azim donc taaw boobu ñuy wax alxuluqul azim la ñu ñaan yonent bi mu fexe bëgg yonent bi jurulit jikko boobu adopté la waaw looloo tax kon baat bi yonent bi wax pour mel ni dafa simplifier fekk baat bee ko feeñal qul innama ana basharum mithlukum bu fay yemoon rek mu simple mais yuuxa ilayya ja moo tax simpletul maanaa bi wax yu ñëwagul comme yéen bi wax yu ñëwagul nit laa rekk comme yéen waaye bi wax yu ñëwee nag absorbé na sama bachariya kon bu ma nuroog yéen ci kawit am na lu ma bokkulewul ak yéen